jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum ginnaaw bi ñu sante yàlla ñu ngi julli ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam di sant Seexul Xaddim Xaadimu Rasuul di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. mbokk yi dellusiwaat nañ dimanche ji jot ni ñuy ànd ak yéen ci waxtu wi gërëm Alaaji Sanjoogu Mbeng ci jàngat bi nga xam ni def na ko démb ànd ci ñun muy ay point fasantikoo te am solo ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko sant. ñun nag ñu ñëwaat tey comme ni ñu ko baaxoo ci dimanche ji jot ñu ànd ak yéen ci lépp luy ay point actualité ak it ay leeral yoo xam ni penc mi daf koy soxla pour ñu di ko leeral waaye nuyu Sénégalais bu ne ci biir ak biti réew jël nuyoo bi teg ko ci loxol suñu wayjur suñu magum taalibe Serigne Moustapha Gueye historien nekk ca biti réew di mag mu am solo di ñu faral di bàyyi xel lu bare buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxom xam naa ni dana wasaaroo bu dee ci ndaw ñi ñu teg ko ci suñu loxol mag Serigne Ousmane Diop moom it ne foofu ca Italie di suñu doomu baay di suñu mag Ousmane Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla jàmm yokk xéewal yi ak barke ak tawféex yi di mosal leen ci musiba gu ne ca bitim réew waaye te mosal leen ci lépp lu nit di mos ngir mën koo indi ay xéewal fii ci biir réew mi. mbokk yi tey nag dañuy waxtaane incha allah comme ni ñu ko daan defee dinañu ñëw ci mbir Wally Ballago Seck ak ngóor si nga xam ne gis nañ ko ci mu def ci ab jàngat ci biir jàngat boobu la dem sax ba sosalaale nguuru Sénégal waaye li koy firndeel ak li koy weddi dinañ ci dikk incha allah rabbi muy BFM Gadiaga. daañu ñëwit ci Serigne Mbacké Ndiaye mi nga xam ni xam ngeen ni génnoon na fi lu yàggul doon wax daal nguur gi premier jour yi nag doon na attaqué boo seetloo bi président Diomaye yi yeexee dem ci kër kilifa diine yi Serigne Mbacké Ndiaye mi bokk na ci njëkk a ubbi campagne naan ñii kat seen mbir doy na waar lu tax bi ñu leen falee ba léegi demuñ ci kër Serigne si kon lañ leen doon jiiñ mbaadu def na ko ci ay plateau yu wuute ca RFM moom ak Alaaji Assane Gueye ci ay téléphone waaye jékki-jékki nañ gis ko mu ni Ousmane Sonko mooy ki rango drapeau bi gën a am solo ci drapeau yi muy drapeau premier ministre gëj nañoo am ku ko feesee nii dinañ ci dikk. wax na ba tudd assemblée nationale assemblée boobu mu tudd ak lam ca wax daañ ci ñëw soo àndik dogalu borom bi. premier ministre ak gouvernement bi ak seen président nee nañu mënuñoo dem bitim réew parce que amuñu carnet d'adresse ñii nee nañ diplomatie Sénégal dafa nërmeelu. Yérim Seck bokk na ci ki ko wax ba ni sax Trump li tax Macky Sall mën ko gis te président Diomaye mën ko gis loolu dafa am lu muy firndeel dinañ ci dikk wan leen kan mooy Cheikh Yérim Seck loolu dinañ ci ñëw ci ay éléments yu ko firndeel bu ànd ak dogalu borom bi waaye dinañ ñëw ci dadis ki nga xam ne mooy procureur Ndoye ak procureur Serigne Bassirou Gueye foofu nag dañoo bëgg a wane rek ñun ci li ñu xam ndax dafa am lu ñu daan gis ak li ñu gis ndax am na ñuy wax ni justice Sénégal dafa nërmeelu ndax dafa nërmeelu li ñu doon gis bu njëkk ndax partisan la wala ndax justice la wala li fi amoon bu njëkk nit ku ñu dénkoon la rek jox ko si so muy taaya ak a dagg yooyu yëpp ab jàngat la soo àndee ak dogalu borom bi mbokk yi dinañ ci dikk. lii daal mbokk yi soo àndee ak dogalu borom bi moom lañ bëgg a waxtaanee waaye bala ñoo ñëw ci loolu lépp nag ñu ñëw ci li ñuy ubbee ci dimanche yu jot muy ñamale gi nag tey photo bii ngeen di gis ci suñu wet bëgguma sax di ko promouvoir di ko wane ak di ko yéegal waaye kon duma ko def liñ ci jublu nag mooy dañoo bokk ci nit ñi nga xam ne dañoo yàgg xeex ak mbirum góor jigéen ñu jékki-jékki dégg ab rumeur buy wax ni am na góor jigéen bu ñëw Sénégal ginnaaw nag bi bâtiment bi nekk ci Ngor daanoo muy ca Yoof ci lañ gisaat beneen vidéo bu génn buy wane ni waa ji kat ca bâtiment boobu la nekkoon ba wane ni daal am na yu xew waaye ñu bokkoon nañ ci nit ñi gëm ni benn waaye la bu fi jooxoon ay jamono def ay vidéo am génn dem ñibbi partager vidéo yi waaw dañoo gëmoon ni ki doon def vidéo yi nekkatul Sénégal defoon na ko comme li daloon ay nit yu bari defe naa amoon fi sax jamonoy Macky Sall benn policier boo xam ne bi muy wax gis-gisam ak tolluwaayu dëkk bi boobu mi ngi ci régime Macky Sall waaye ñemewu ko woon a posté mais bi mu demee ba génn réew mi nag ci la ko doog a posté loolu lañ jàppoon ni moo tax waa ji def ko waaye gannaaw bi lañ gis ni def na beneen vidéo di wax ay mititam ak la xew fële nga xam ne mooy ca immeuble boobu daanu
te wax dëgg yàlla bu doon immeuble boobu moom kese moo ca nekkoon jaroon na bu doon moom képp ca nekkoon jaroon na donte ne waa ji def na ci immeuble bi 200 millions donte ne defoon na ci 300 millions donte defoon na ci 400 millions doon na jar rek immeuble bi yëpp daanu ci kaw waa ji mu mokk rumbux ba jaxasoog suuf sa loolu jaroon na ko waa ji ñàkk lim ci defoon lépp te waajooju di góor jigéen boobu faatu fa yem fa. waaye nag ñu ngi massaw ña ci jëlee ay gaañu ñu ngi massaw itamit ñi nga xam ne itam jàpp nañ ni dañ caa ñàkk seen bakkan wala boo ka ca ñàkk bakkanam te loolu lépp it ka leen ko tegit mooy mbaamu xaram mii ngeen di gis. ndax suñu réew di Sénégal liñ ci xamoon naam ñun li ñuy xeex ci réew mi muy ak ngóor jigéen moroomi waa ji ñu ngi leen gis ci télé yeeg rajo yi chaque jour ñuy doxee nii ak a waxee nii ak a jëfee nii di wax ay waxi góor jigéen di jëf ay jëfi góor jigéen loolu ca jamono ba léegi ñu ngi koy gis. waaye nag dañuy wax ni ki ñu tooñ muy régime yi passé te mënoon koo voté jëlee ko fi te jëlewuñ ko fi. Ablaye Wade jaar na fi ba jàll amul ak ñoom problème parce que defu ci dara Senghor jaar na fi ba jàll defu ci dara amul ak ñoom problème Macky Sall ñëw fi ñu wax ko mu ni pareeguñu nag yàgg nañu wax ni ku ko waxul rek mooy kon di nga pare. Macky Sall bu defoon li mu war a def kon lii lépp duñ ko dund dépassé nañ ko bu yàgg. moo tax bi ma gisee benn député ci assemblée nationale député APR di wax ni Macky Sall di wax ni. luwaab góor jigéen yi lu ngeen ci xaar nañ ko voté ma ne ko ay waay Macky Sall def fi fukki at ak ñaar ngeen yor pouvoir Sénégal yi di leen xaar di leen déglu yeeyu leen ci yàbbiwu leen ci kon sa wax ji gàccelu na ruslu na ci ku mel ni yow ngay wax lu mel nii. waaye bu ñu defoon li ñu war a def kon du ñu agsi fii ñu dem nag kon ba président Ousmane Sonko ak président Diomaye daal di jël pouvoir bi. laataa ñuy dugg ci nguur gi Ousmane Sonko joxoon position ci wàll gi waaye itamit amoon ci ay mesures yu ci waxoon ni su ma ñëwee dinaa ko ci jël. ma jàpp ni nag waa ji nii nga xam ne mbaamu xaram mi su fekkee mi ngi Sénégal lu ñu war a régler la définitif donte ni man amoon naa ci yeneen i xalaat yoo xam ne wax naa ko ay nit ñu may seetaan mën naa cee tudd ku mel ni Sandiogou ba ma koy wax ma ngi ko fekkee. Alaaji Modou Diouf ak ñoom Baye Assane Messi lañu toog rédaction man leen waa jii de nii mu duggee Sénégal dugg def Sénégal ndax ay góor jigéen daan nañ fi dugg ba génn dañuy nëbbatu def li ñuy def dem seen yoon ñi fi nekk sax li ñuy def buñ koy def dañ koy nëbb nga gis waa ju nekk ci biti réew melokaanu góor jigéenam ba ñëpp xam ni góor jigéen la mu ñëw Sénégal manifeste ko te ci réew moo xam ne nee nañu ñi fi nekk dañuy fekk ab góor jigéen bu ñu suul ci almeer ñu dem sulli ko rey taal ko te amoon na fi ab góor jigéen faatu ñu suul ko waa Sénégal sulli ko taal ko loolu wër na àdduna bi yëpp ñu xam ni kon njabootu Sénégal réewum Sénégal dañoo sévère ci wàllum góor jigéen te góor jigéen bi xam na ko mu mën a jógee Sénégal mu mën a dugg Sénégal ñëw ak audacieux def vidéo filmé def li muy def lépp partagé wax li muy wax. kon damay jàpp ni man li ma gëmoon mooy dafa am lu ne ci ginnaawam li ne ci ginnaaw mooy mën naa bañ a nekk sax Occident waaye mën nañ ci jouer waaye li ne ci ginnaaw mën naa nekk sax benn réew bu nekkoon ci réew mi ñàkkum pouvoir yori milliards man lu nekk waaw man lu nekk moom rek wala sax biti réew gi nga xam ni bëgguñu réussite Sénégal ndax Sénégal dafa souffler benn vent boo xam ni bis bu yeewoo Afrique kenn dootu leen moom. am ci njiit yoo xam ne ñi leen fal am nañ ci ñoom yaakaar ñu jël benn waaye ngemb ko yebal ko mu ñëw. kon su fekkee ni moom mii di mbaamu xaram mii mi ngi ci biir réew mi kilifa yi war nañoo jëflanteeg moom ñu xam ne Sénégal du réew mu ñuy fooye te lii ñu leen nga xam ne yàgg nañ leen ko wax fii Sénégal amul genn góor gu fi dëngalu gannaawam jox ko moroomu góoram mu ciy góor fii moom ci Sénégal fi am benn góor bu fiy dëngalu gannaawam jox ko moroomu góoram mu ciy góorgóorlu loolu du am fii ci Sénégal waaw promouvoir ak ruux ak lépp ñi koy def sax ñu ngi koy nëbb kon nag kii moom comme yem na rek ci tànk ba xoosu na sant yàlla te xam ni bis bu insister ci lii muy def lu gën a metti lii mën na koo daal waaw te immeuble bi bu fa fekkuloon kenn daa waroon na màbb ci kawam mu faatu fa yàllaahu yam fa loolu ñu ngi ci soññ suñu njiit yi
ñu dimbali ñi ne ci réew mi ciy dund ci lii ndax man ak ñu mel ni man dañoo tiit ci suñu ëllëgu njaboot ci lii traîné ci penc mi waaw kon bokk Alaaji Malick président assemblée nationale ak député yi daal ñoo ngi leen di xaar ci loi bi ñu baral seeni loxo ndax ku fi defat yu mel nii ñu mën a rëq sa ndigg mën a toj sa lu bon nga xam ne réew mi du réew moo xam ne góor di fi dëngalu ginnaawam di ko jox moroomu góoram waaye réew mi réew la moom góor day dem takk jigéen nekk ak moom sàkku ci njaboot. waaye mbokk yi def naa keroog waxoon naa leen ko Ibrahima Traoré muy koo xam ni ku Afrique yëpp war a ñaanal la waaye ku mboolem doomu réew bu bëgg lu baax war a ñaanal def naa la fois passée moom moo nekkoon ñamali ngeen gis ko nii ak Poutine maa ngi koy wax léegi ak Alaaji Sanjoogu di ci wax Poutine ku ko xool xam ni dafa estimer Ibrahima Traoré ku ko xool xam ni dafa am yéene ci moom te am na yéene jàppale ko ci lan mooy saay-saay ak ñu xaj ñi nga xam ni parewuñu pour Afrique réussir wala Afrique demal seeni bopp. Burkina Faso dafa nekk réew moo xam ni ki fa yàlla teg dafa pare pour jël réew mi delloo ko waa réew mi delloo ko waa Burkina Faso am na ñu mu neexul ndax am na ñoo xam ni loolu arrangé wu leen moo tax bi ñu gisee wetu Ibrahima Traoré ci wetu Poutine xel yu bari daal di dal ndax xam nañu Poutine moom ku koy yàpp dangaa ne ci sam réew Poutine ku koy fontoo dangaa tëju ci sa bureau moo tax loolu Sénégal yëpp am nañ ci fierté gis naa nag am yambar mu nekk ci réew mi waaw am yambar mu ne ci réew mi naan gëmuma Poutine yow ku la gëmloo Poutine waaw yow te doxalin bi ngay doxalee sax maa ngi ciy wax ak génn kilifa léegi mu ni ma waa ji li mu wax chroniqueur bi li mu wax ci Ibrahima Traoré mooy wane ni bu demoon fële nii mu mel fii ci Sénégal lay mel fële ndax bu demoon dafay fekk njiit loo xam ne ca Burkina Faso day mel ni Ousmane Sonko président Diomaye ci bëgg seen réew ak bëgg leen a jàppale ñu mel noonu dafay fekk ma ne ko waaw mu ni ma la tax nag mu toog leen digal mooy bëgg am xel mu rëy rek di wax waaye mun na ne ci réew mii di défendre ay nit parce que da nga gëm seen ay idéologie nga jekki-jekki gis ci réewum jàmbur koo xam ni gis-gis bu mel na nii moom la am ci réewum nga toog ni gëmoo ko dafa am yoo bëgg a jëmmal ak bëgg a weddi rek waaw waaye kon jàngat bi ci amaat mooy li ma kilifa gi wax ni ma sawaay kon ñimewul booyi Sonko yi wala ñimewul Sonko wala ñimewul président Diomaye ndax bu nekkul woon ci réew mi kon amaana gis-gis bii mu am ci Ibrahima Traoré lay am ci ñii ndax ñii ak Ibrahima Traoré ñoo bokk ay gis-gis ci delloo waa réew mi seenum réew kon nag ñu xamee ko noonu xam ne yéen ñi moom jërut di wax sax di gëree waaw nit boo ko gëmul it waa réewam gëm nañ ko waaw waa réewam gëm nañ ko ndax mënoon naa ñëw bett sénégalais yu bari bett africains yu bari bett ñu bari mais bi mu ñëwee ba toog kenn ñëpp xam nañ deful règlement de compte dafa ñëw ne ci réew mi di defar di jéem a soqali ak di jéem a delloo réew mi seen borom kon ñi ngi jaajëfal Poutine di ko wax ni ko daal Afrique kontaan nañ ci moom ñëpp kontaan nañ ci moom. ñu dooree waxtaan wi kon ak ki nga xam ni moom mooy Yérim Seck Yérim dafa yëkkati ay kàddu ñu déglu kàddu yi di dellu si waat. Macky Sall gis na Trump tam Bassirou Diomaye Faye mësul gis Trump mënu ko gis donc daraja ak position loolu yàlla moo koy def ci Sénégal faaw ñu nangu loolu faaw ñu nangu di yàlla def ci nit ñi boo amee ku mel ni Macky Sall ñu jox ko cër bi ñu ko jox ci àdduna bi doo noonoog moom doo xuloog moom doo xeex ak moom li ngay def mooy def ko sa mag di ko sant lu bloqué nga ni ko président mun naa nga ni ko lii yow rek yaa am ko mu débloqué la ko ci seen diggante yéen ñaar àdduna noonu la. Yérim Seck dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ni yow mi di ma seetaan xam nga ni fii Sénégal toll tey jii yalwaan moo ñu fi bàyyi fii Sénégal toll tey jii yappar yi moo ñu fi bàyyi waaye fii Sénégal toll fii tey jii li ñu fi bàyyi mooy di wuti ji ay nit di wéeru ci moom. moo tax foofu dinaa fi profité dama gis bi gaañe faloo ba tey ñu naan avion bi gëj naa tàkk gëj naa dem te ñooñu di wax loolu su avion bi tàkkee wala mu dem ñu ni li mu yàq ci xaalis muy benn ñaareel bi tey ñi wër lii di wax ñooñooy wax naan Ousmane Sonko ba mu faloo ba léegi c'est la première fois ñu gis ak premier ministre bu falu ñi mu tudd génn Sénégal lu muy wuti bitim réew
ñëpp xam na ni suñu tukki ak suñu lambar ci bitim réew yalwaan képp la lu ci bari yalwaan suñu président africain yëpp seen lambar gi yalwaan la woon lu ci ëpp mais nga am ay njiit yoo xam ne bi ñu nee saraax li ñu njëkk a def mooy li président yi daan bàyyi bi président Diomaye ñëwee moom la def muy dem xooli réewu Afrique mu dem réewu Afrique bu xool leen dem dëgëral seen kóllëre ak ñoom te bu njëkk président da daan falu fii daw jébbalu ji France nga am président boo xam ne dafa falu dem xooli dëkkandoo yi ñu ni deetawaay mu dem visiter ji réew mi nga xam ne jàpp na ne mooy première puissance ci wàllum économie ci wàllum xaalis muy Chine. amul benn réew bu gën a développé amul benn réew bu gën a maanaam am réew bu war a gën a nekk modèle Chine président Diomaye dem na fa te gis nga niñ ko fa teertoo waa kon ban réew nga ma bëgg a yabalal sama njiitu réew ñu dem fa di fa wuti ay naka su noonu di fa lambaree ka taxawaaloo ko caaxaan réew bu sut Chine ci wàllum développement laa wax nga xam ne tey réewu Afrique yi réew boo ci waxoon ne ko ban réew nga bëgg saa soo yeewu woon rek mel na réew moom nga def ay sondage waa réew yëpp dañuy wax ni Chine lañ bëgg a mel ci wàllum développé ci wàllu économie demal Chine da nga fay gis pays yëpp ña ngay bàddi ko fa ñu ne ñëw Chine ngir commerce wala business wala nga gis koo xam ni la mu yor visa ba mu yor ci ay tampon Amérique bari na mu ni fa ñu ko Amérique ñëw Chine di fa def commerce ñi ngi may seetaan kon Yérim mii maanaam ñàkk fayda gu mu ñàkk fayda ak ñàkk xam ak ñàkk gëm réewam moo tax mu wax ji waaye su fekkoon ni xam na fa réew mi commencé xoolal fa réew mi tàmbalee ba léegi ca Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall ñu yàggal lambar yi ak yàgga yalwaani ba léegi tey la réew mi gën a ndóol fa Abdou Diouf bàyyi woon saaku ceeb Macky Sall ñëw mu gën a yokk kii Abdou Diouf ñëw mu gën a yokk Abdoulaye Wade ñëw mu gën a yokk Macky Sall ñëw far mu gën a plafonné waaw mu gën a plafonné waaye demuñ ca trompe de yalwaani ca moom waaye tey jii bi ñu jotee réew mi ci toog gi ñu toog ci réew mi ba ñu tukki ci la ceeb wàññeeku ci la dawlin wàññeeku ci la engrais wàññeeku ci la kii soble bi wàññeeku ci la fer bi wàññeeku waaye ci la ciment bi wàññeeku yii ma la wax yëpp ak yeneen yi nga xam ne ñoo ngi koy def di ay réalisation ñii moom toog nañ fi attaque ñett wala ñeenti weer wàññi nañ ci dund bi lu benn président mës sa def président yi fi ñëw yëpp dañ fi ñu ko fekk dañ ko doon yokk ndax bu fekkoon ne fa ko Senghor bàyyi woon Abdou Diouf daa ñëw wàcc Abdoulaye ñëw wàcce Macky Sall ñëw wàcce kon ñii bu ñu ñëwee du ñu wax waxi dund leneen la ñuy wax nga wax dem di jaamu ji Trump dem di jaamu ji président Macron dem di jaamu ji yeneen président yi xoolal président yooyu seen réew ni mu ndóolee xoolal même suñu président yi ñu jot a jiite ay at dem gi ñu doon dem ca Trump di ko tiitaroog dafa dem ñoo gën a ndóol parce que seen askan bi fi jógee ñoom ñëpp a ndóol kon Cheikh Yérim nit la ku foo koo xam ne ci suñ biir waxtaan wi ci laa la koy wan Yérim fi nga xamee ni nit ku foo la te nit ku doy waar la gaa ñi dañoo falu mu ñëw Sénégal premier discours am bi ko Papa Ngagne daralee après ngeen dem ngeen xooli ko da koo laaj ci nan nga gisee président Diomaye mu ni su ma ko doon xelal dama naan ko da ngay bind léegi boobu kii moo fi nekkoon Joe Biden mu ni ko da ngay bind léegi Joe Biden te soo ko bindee Joe Biden da lay recevoir su la recevoir nga bàyyee ko sa bopp wala nga wéeru ci moom loolu la jubloo wax nee na su boobaa dina am ay yu bari lu mu indil Sénégal léegi ñii ñëw ni ko ñun gëmuñu daw dem di bootu ji ci nit mais lu ñu gëm mooy fexe ba suñu ay ressources yu ñu am ñu dundal ko ak suñuy meññeef pour mën a développer suñu réew. Yérim nii Macky mii mu ñu fi doon wax nga xam ne nee na dafa am lu mu xam am yu mu kii Macky mii la ñu waxoon ni ñu Macky Sall bala laa mën a fal dangaa mën a saaga Ousmane Sonko maanaam kon gis nga lii xew tey dal Azura lii dal Azura tey du ma cautionné nag ay saaga du ma wax ni Azura wax baax na ndax man Azura li mu def Macky Sall man du ma ko def du ma ko saaga waaye Yérim moo ñu wax ni ñoom ñëpp Macky Sall leen faloon ñuy saaga Ousmane Sonko régime mu Diomaye ak régime ak ki nga xam ne mooy parti Ousmane Sonko. léegi Yérim
gaa ñi dañoo falu mu ñëw foogoon dana seddu ci gato bi foogoon ne bu ñëwee day mel ni la fi jaaroon na fi daan jaar foog ni ba ñëwee foofu maanaam bu ñëwee foog na ni la daan am mooy am da ngay wax ñu wala tëj sa làmmiñ foogoon nañu loolu mooy am. Yérim yëkkati ay kàddoom ñu déglu Yérim bi ñuy doog a ñëwaat Sénégal Papa Ngagne Ndiaye di ko dalal lan la wax ñu dellu si waat. tey ñii bala ñoo jotaat ci nguur gi. APR c'est terminé. donc ak Diomaye dañu renouveler les générations politiques au Sénégal. xeex bi yëpp ça se fera entre ñoom ak ñi ñu bokkal génération. jeex na tàkk gasi. gars yi dañoo war a fay impôt. népotisme wala favoritisme du l'islam. je pense que booy nommé. yonent Yàlla Mohamed di sa référence da ngay teg ñaar nga nommé ci critères yooyu. ñoo xam ne ñi ngi soog a ñëw ñu jox leen nguur gi. te ay la yéwén ñoom la Sénégal yi voté la. téeméeri fan nga ni da nga leen di jugé man loolu gisuma loolu. man li ma waxoon ci journal tubaab bi laa gëm. man leen bàyyi ba ci kanam ñu xool. parce que téeméeri fan lan nga ci mën a def. mënoo ci def dara. donc je pense aussi nit ñi comme ñoo leen voté nañ am nag vraiment dalu bàyyi leen tuuti. xanaa nit ki sax au moins di ko may 6 mois. lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la Yérim Seck waxte mooy li mu gëmoon mooy li mu gëm. jàpp ni ñii moom dinañ fi toog ndax dafa am révolution bu ñu indi ci politique Sénégal yee xel yi kon jàpp na ni ñii duñu jotaat ci nguur gi boo demee sax ba àggale woon élément bi tudd na seenug añaan ak tudd na seenug soxor ak seenug bon loolu lépp tudd na ko ba tuddoon ay rapport yu épinglé ay nit yoo xam ne Macky Sall la ci teg concam yëpp tuddoon na ko waaye balaa loolu ñu dem déglu ji Yérim li ko dugalaat ci Macky Sall di ko défendre muy juñu naa leen ba léegi ni li Azoura Fall def duma ko rafetlu ndax man duma ko def waaye Yérim moo ñu xamal ne ñu Macky Sall moom moo doon fay nit ñi doon saaga Sénégalais yi moo doon fay ak di fal nit ñi ndax dañoo foogoon ñun bi ñu leen joxee réew mi Macky Sall day fay borom compétent day fal borom compétent borom xam-xam borom yi diplôme nekkee Macky Sall moom ay saagakat la doon fal loolu Yérim Seck moo ñu ko xamee loolu. ñu dem déglu Yérim dellu si waat. dem na ba nga xam ni sax Macky Sall léegi pour mu nommer la faaw nga nekk ku mën a saaga Sonko. xoolal par exemple Mohamed Lamine Massaly nga xam ne dafa muus. bi mu comprendre loolu dafa jël di saaga Sonko rek. bañ xëy suba nommer ko président conseil d'administration. donc loolu moo tax Macky Sall contrôle saaga li mu contre mooy nga saaga ko moom mais contrôle kuy saaga ñeneen ñi xoola ko mel ni Californie nga xam ne da ko doon saaga di ko saaga bi mu jàppee ni mën na ko retourner pour muy saaga Sonko dafa ñëw composé ak moom photo ak moom interview ko digal ko ay yëpp pour mën ko retourner pour muy saaga Sonko. kon lii moo ñu xamal ni fukki at ak ñaar yi ñu toogoon di xaar APR liggéey Macky Sall liggéey génn ci réew mi ndóol gi mu nekk lii Yérim Seck wax moo ñuy xamal ni ndeke yoo lii moo taxoon Sénégal mënta dem muy Macky Sall ay insulteur la faloon ay saagakat la faloon te ci jamono jii lañ doon wër di wax ni Pastef ay saagakat lañ ndeke boobu Yérim Seck xamoon na boobu Yérim Seck waxoon nañu bu yàgg nañu Macky Sall képp ku mënta saaga Sonko mënoo saaga ñi fi nekk du la fal du la jox ndombal tànk mu ni Macky Sall bañul ay saaga waaye ku ko saaga lay bañ loolu itamit wax dëgg yàlla ñëpp xam nañu dëgg la ndax ñi fi doon saaga Ousmane Sonko te ñu xam leen nii kenn mësu leen a tëj ci kaso bi moo tax lii Azoura Fall def ba justice Sénégal tey jii di ko wër pour jàpp ko dafay wane rupture ndax ci régime Macky Sall mën ngaa génne lim sa loxo bi fukki nit ci sa loxo nga lim leen yoo xam ni Ousmane Sonko ak njabootam Ousmane Sonko partem lañ doon saaga guddeeg bëccëg te justice mosu leen a traîner justice mosu leen a lijjanti te dañ doon dëkk di saaga Ousmane Sonko njabootam te justice mës sa wax ci ñoom dara léegi nag bi régime bi ñëwee gis nañ njabootu Ousmane Sonko jàll baat Macky Sall justice di def liggéeyam kon rupture am na waaye daal Yérim moom moo ñu xamal ne ñu Macky Sall ay saagakat la faloon waaye fal woon ñu compétent Yérim ñuy wax ne Macky Sall su bëggee gis Trump gis ko d'accord su bëggee gis Trump gis ko de waaye ndeke yoo yalwaan gi Macky doon yalwaan yi Trump lu mu ca amee bu ñëwee mënta def lu dul gis kuy saaga Ousmane Sonko mu jox ko poste waaye mënta gis ku dem jàngi amee lijaasa mu dem jox ko li nga xam ne moom mooy poste loolu Yérim ma ñu ko wax waaye li ci gën a ruslu nag mooy Yérim bi mu demee ba ñu fal ko wala bi mu demee ba jege nguur gi commencé jonjoog ñoom commencé lëngoog ñoom am ci xarit ñu teg ko seen wet ci li Yérim sang Macky Sall ba mu set daal di koy
kii ba mu set teg ko ci kaw te loolu lii firnde gi mooy Macky ak Yérim solewul Macky da ngay mën a saaga Ousmane Sonko ko njabootam mu jox la poste Yérim da nga koy mën a jox xaalis mu defar sa image mënoo ko jox xaalis mu yàq sa image loolu itamit élément bii ñuy déglu ci Dadis Camara nga xam ni moom Dadis en tant que ku jiite woon ci ay jamono Cheikh Yérim ñëw ni ko mën naa laa defaral sa image nga fay ma nangam ci xaalis lu baree bari ñu déglu si waat. Mais ils ont sapé, ils ont dévancé, ils ont anticipé pour saper mon image, pour fustiger, me rendre sur l'écran d'un homme extra, comme je parlais tantôt, du plus grand escroc, de ce grand prostitué Yérim, chèque des jeunes africains, qui est leur solde, qui est venu à travers nos mines pour dire de faire une négociation, l'Iran et la Guinée, avoir un pot de vin par rapport à un Yérim, me demander 500 000 euros pour que je lui donne par trimestre 500 000 euros pour faire mon image. Quelle image? Il n'a qu'à tout écrire. Est-ce que moi je lis d'ailleurs les journaux? Je ne lis pas les journaux, je ne lis pas l'internet, parce qu'ils vont me désorienter. lii kon moo ñuy firndeel nit ni Yérim du fecc ci yàlla naa dee lépp lu mu def comme contribution képp ku mu défendre képp koo xam ne jël na pilimam di bind ci yow muy wax ju rafet jël na ay kàddoom di ko wax ci yow muy wax ju rafet jël na li nga xam ne mooy ay seenam boobu di ci wax ci yow rek muy dafa am nu mu fa demee moo tax ndegi nag fay ma defar la ci sa image mooy bi mu ne peut dafa ñëw dugg ci caaya Macky Sall ni Macky Sall bañul kuy saaga ku koy saaga la bañ Macky Sall ay saagakat lay fal ñu dox tuuti Macky Sall ni ko ciix teg ci wetam ñuy àndi tukkeeg di umra jeeg lu nekk ñu dugg ci ak Macky di ko laaj xalaatam njabootam ñu bari di wax ak moom kon mooy wane ni kon booba image bu Macky Sall Yérim a ko commencé woon doon caxat-caxatee di ko caxat-caxatee di ko caxat-caxatee ñu dem tuuti ñu gis ko mun lëngoog Macky Sall mooy kon bi Macky Sall nangoo génne xaalis pour Yérim defar image am lii mbokk yi nag moo ñuy xamal ni ñu Cheikh Yérim nit bi mu amoon ci Sénégalais yi maanaam mbalaan mu mureeku ndax Yérim ñu bari dañoo jàppoon ni ku am gëm-gëm la ku am ay principe la waaye ci fan yi ñu génn xam ngeen Yérim ndeke moo gën a ñàkk fayda ci lu yàlla bind waaw ci fan yi ñu génn ci ngeen xam Yérim ndeke ci niveau bii la toll ci ngeen xam ne Yérim ndeke ci niveau bii la toll ci ngeen xam ne Yérim ndeke fa gën a ñàkk fayda fa gën a suufee ci ñàkk fayda ndeke Yérim gën naa suufe loolu li ñaan asfala saafiliina boo ngeen di dégg ndeke Yérim gën naa suufe loolu waaw ndeke xam-xam bi ngay dégg ak naan président Diomaye bi ñu doog a fal nañ jéem a dem defar seen langue ak pour mën a làkk français bu baax ak naan ndeke Yérim bi muy wër naan diw jox ma xaalis ma defar sa image ndeke boobu image yu Yérim moom image am baaxut son baaxut loolu nag Dadis Camara moo ñu ko wax waaw Dadis nag moo nettali te son baa ngi biir ñëpp dégg ngeen ko moo ni waxoon na ma jox ma nangam ñu defar sa image ak na mu ko tuddee lépp waaw Yérim it ñëw ni Macky Sall da ngay mën a saaga Sonko ak njabootam ñu jox la ba lim na ci gis nga Massaly nee na bi Massaly déggee loolu te moom dafa yeewu ci la commencé saaga Ousmane Sonko Macky fal ko kon Massaly saaga Ousmane Sonko lañ ko falee ci la ko Macky Sall jëlee waaw Massaly saaga Ousmane Sonko la ko Macky Sall jëlee te loolu Cheikh Yérim moo ñu ko wax man nag gor bu nekk nag war ngaa rus ñu lay jël di la saagaloo nit waaw di la fay naan la saagaal te Cheikh Yérim nee na Massaly looloo taxoon Macky Sall daal di koy récupérer ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Serigne Mbacké Ndiaye dafa yëkkati ay kàddu daal di ñëw ci li nga xam ni mooy Ousmane Sonko ak ni mu siège bi mu am ak ni mu ko feesee cër beeg yooyu ñu déglu Serigne Mbacké di dellusiwaat. d'abord ni ñuy fonctionner ñoom ñaar xam nga dama ko wax ci benn télé waxaat naa ko dama koy répété waat tey 1960 ba fi ñu toog di wax à part Mamadou Dia qui était président du conseil mooy comme premier ministre il n'y a que Ousmane Sonko moo ci toog ci photo yu premier ministre am fees dell la muy def nag est-ce que jub naa ak jubul du loolu laay wax nii mais au moins place bi ñu ko jox parce que fauteuil yu premier ministre du canapé fauteuil yu président du canapé donc place bañ ko jox macha allah fees na ko autorité bi mu war a amit am na ko. mi ngi koy incarné dafa ëpp nag. waaw c'est vrai dafa ëpp. waaw dafa ëpp. lan moo ci ëpp. voilà xam nga damay jël premier ministre à l'Assemblée nationale. dafa war a nekk moment de vérité mais dafa war a nekk moment de retrouvailles dans la paix
la fraternité waxtaan ki nga bokkalul parti mais c'est un député du peuple yow nga nekk premier ministre du Sénégal yilif ñëpp kon député bi dafay war a yàkkamti ñëw assemblée poser les questions. waaw sujet bii de li ma ciy jàngat ndeysaan maa ngi koy wax Alaaji Sanjoogu keroog xam nga Serigne Mbacké Ndiaye mii sama jaam la nag sama digganteeg moom yoonu kenn nekku ci waaw sama jaam la ab njaayee na wax am njóobeen ñëw di ko jubbanti su ma koy jubbanti nag dama ciy dugalaale samay kal ndax dof weesuwul wax ji maanaam waxi dof weesuwul wax ji ak waxi nit ñoo xam ne dangaa foog ni ndof gi ne ci yow moo ne ci ñoom ndax wax ji bu dofewul woon war nañoo xam ni la fi nekkoon du politique la fi nekkoon mës sa nekk politique dégg ngeen barki dem Ousmane Sonko ni politique de la vérité politique bu dëgg mi ngi doog a am Sénégal te loolu ñun ñëpp constaté nañ ko xeexoo yi fi amoon duy xeex gaa yi dañ doon sóob ŋàññante yi fi daan am duy ŋàññante gaa yi dañ daan sóob li amoon ci plateau yi di ay discours du ay discours gaa yi dañ daan sóob lii nag moo ñu koy wax dégg ko sëñ Mbacké li mu wax sëñ Mbacké nee na Ousmane Sonko matale na siège bi ci jom ci fulla ci fayda ci liggéey ba sax dafa ëpp ndax nee na bu ko xoolee assemblée nationale mënoon naa dem di nooyal di kaf di ree la nekkoon assemblée nationale bu dëgg ñëpp xamoon nañ ko boo demee kay maanaam APR wala boog politique bi fi nekkoon lii ñoom Ousmane di def ñoom xuloo lañ ko jàppe ñoom pour nga wax leen dëgg pour ñoom yow da ngay xuloo Ousmane Sonko su ñëwee jël discours de la vérité wax ak dëgg ak ñi fi nekk wax ak ñoom dëgg pour ñoom ñii fi nekk Ousmane day xuloo ñoom li ñu miinoon tàmmoon ko xamoon ko mooy politique moom da ngay naxe di wax lu du dëgg di sëlëm gaañi seen biir ngeen di xaxaloo bu ngeen paree dem ci couloir yi di naan café ñi xam ak daan invité gars yi ci jamonoy Macky Sall ak jamonoy Ablaye Wade ak jamonoy xam nañu ni débat yi boo leen daan seetaan ci plateau yi da ngay foog ni ñii dañuy buñ paree émission bi dañuy rayante da ngay foog ni ñii bu ñu paree dootuñu tuddante waaye caméra yi fay wala micro yi fay moo tee ñu akolaatante ka fooree jëlante ay numéro mais saa yi tey xam nga ni nga defee nii maanaam gëmuñu ci dara gëmuñu ci tous li ñuy wax ci kaw pour ñoom la pour defar seen image pour sénégalais gën leen a jox bopp ñee daal di jàpp ñiy jàpp mais wallahi wal quraanil azim gëmuñu ci tous la preuve bu ma leen di jox li ci gën a jege lu récent rek mooy 2019 bi gaañee xeex bu metti bi xeex bu metti bu tàng bi fi amoon ñëpp foog ni Idrissa Seck li mu doon wax moo nekk ci moom ñëpp foog ni Idrissa Seck li mu doon wax dëgg la ndekk Idrissa Seck li am li mu doon ànd ak Sonko di xeex Khalifa ak ñoom ñëpp ndekke boobu 15 mois Idrissa Seck mi ngi koy wax ak Macky Sall maanaam dañuy ne ci plateau yi di ŋàññ di yuux di xas di xeex fekk ñi ci suuf ñi ngi bëgg a juboo am na benn ex-maire bu nekk fii ci benn ex-maire pourtant lu matul 5-6 mois ci ginnaaw bi muy xataraay ci gars yi di yuuxu di xataraay mais mi ngi jaar ci suuf pour gisanteeg kilifa yi ne ci réew mi pour waxtaan ak ñoom parce que loolu la ñu xamoon ñoom jàpp na ni politique ci kaw tàngalal mais ci suuf nooyalal ci suuf jàppal ma jàpp nag Serigne Mbacké Ndiaye lii waxi njaayeen képp la muy waxi dof waaye boo xësee wax ni diw feese na place bi ñu ko jox muy toog na ci fauteuil bi li ci des garaaw muy fexee na daal ba discours de la vérité bi mu tàmmal Sénégalais yi dina am enseignement yu ñun yuñ ci tiire ndax dama ko dégg mu ni waa ji yàgg a baax mu ni ko yow nii ñu ñàkk bokk ay gis-gis justice daa war a taxaw ci sa der bu ëllëgee bu ñu taxawee fee insulté la justice réglé ko loolu pourtant Ousmane Sonko wax na ko le discours bi dëgër yëpp day dëgëral jox yaakaar ki nga xam ne àndul ak moom ndax nee na ko sama nit bu ñu la saaga woon sax justice da koy liggéey te loolu moom moo feeñ ci fan yi waaw lii lépp lu ñu am ko nga wax ni lii lépp am nañ ko ci ab premier ministre léegi premier ministre boobu dem assemblée nationale di wax dëgg nga ne nag
wax dëgg googu nag waroo koo def nag dangaa war a raayal di nooyal di sóob loo nit man jàpp naa ni Serigne Mbacké Ndiaye dangaa juum dëgg la nag bi mu ñëwee moom Serigne Mbacké Ndiaye gëm wax sénégalais ni place ba feese na ko li gënoon garaaw kay li doon nekk ruslu mooy mu ni feesewul place bi day al toppe waaw day al toppe loolu moo doon nekk gàcce ndax ñëpp xam nañ ni muy Amadou Ba muy ndem si yàlla ka fi nekkoon bugguma ko tudd muy Idrissa Seck muy keneen ka Soumaré ak Guibou Soumaré muy Souleymane Ndéné Ndiaye ak premier ministre yi fi jot a jaar yépp Sénégal xamoon nañ ni ay nit yu ñu fa teg lañ ñu toog waaye defuñu dindiwuñu fasewuñu xànc ak morom tous defuñu ko ab cër la rek ab garab buñ la jox nga téye ko mais taxul nga def taxul nga dindi mais premier ministre bu osé dëggal sa bopp taxaw dëgër këcc ci li ay besoin Sénégal nga ne ci gérer sa gouvernement bi xam ne affaire yi mu ngi dëgër say ministre tooguñu di xalaat président naan su ma defee réalisation ba président ni maa ngi liggéey mu jëlee ma fa mais dañoo dëggal seen bopp mais ñu fi nekkoon li ñu gisoon te xam ko mooy kuy liggéey ci sa gox ñu wàcce la parce que Macky Sall foogoon na ni man Chouaïbou su ma falee ma nekk Touba di liggéey wala ma nekk Diamniadio wala ma nekk feneen di liggéey su ma liggéey ba sama askan xam ne maa ngi liggéey bu élection ñëwee dama fay am doole wala bu ëllëgee xëy na mën naa am nga am doole Macky Sall folli la ñu am nag un gouvernement boo xam ne premier ministre bi ak ay ministre ku ci nekk da ngay liggéey xooloo ni président Diomaye dana ma bàyyi xelam maa ngi liggéey wala liggéeyuma Jean ma ngay taal lamp ya kële ma nga ca ndox ma di gas di defar kële nga ca taliba kële nga ca dund ba suñu njóobeen bi ku ci nekk yaa nga ca la nga nekk di doxal justice ba ngay dox léegi lu des sëñ Mbacké Ndiaye dafa maanaam dafa wax lu ñëpp constaté li ñëpp xam ko waaye nag ñoom lu ñu wax lu baax wax lu ñaaw mënta ñàkk ci seen mbir waaw yow ba nga waxee lii lépp ba pare lu ca dugal waaye rafet na waaye fees na ko waaye mat na ko waaye lu ko ci indi ba mu ko matee ba pare kay li nga waroon wax nag mooy na ñëpp xam ni kat Sénégal am nañu premier ministre ñu ñaan waaye nag bu mu wax waa li muy def assemblée léegi li mu bëgg mooy Ousmane Sonko dem assemblée di sóob dem assemblée di maslaa dem assemblée di wax lu mu dul gëm maanaam wax ji li mu ci déggee lépp mooy Ousmane dellu wax loo dul gëm waxal loo dul gëm rek ndax ñoom loolu lañ doon politiquer ñun nag ñun Sénégalais nee nañu politique de la vérité la ñu bëgg wax Sénégalais yi dëgg doxal dëgg soo liggéey soo laajee ñu jox la waaye signalé gauche jàdd droite signalé gauche jàdd droite bu ngeen xeexee ci kaw bañ gëm ni da ngeen a xeex bu ngeen demee naan café lekk ceeb naan boisson waaw léegi nag après loolu moo ñuy may nag ñun ñuy tojantee bopp di tojante ay xeer di bañante te fekk yéen benn ngeen loolu la ñuy indi ñii dañoo indi nii su may def damay def su may bàyyi ma bàyyi waaw lii moom du ay wax yi nit yi wax yi ku katakay ni la am njaareem képp a ko mën a wax waaye xam ngeen lii ko sant Jóob du ko wax waaw wax ji ko sant Jóob du ko wax loolu nag sama digganteeg njaayeen ni la waaye wax yi kan na su dëgg mooy wax ji waaw Sëñ Mbacké Ndiaye ñu jàll ci bala ñoo ñëw ci dernier sujet mooy sujet Wally Seck bi dafa am ñaari xeeti justice yu ma nemme man lu ma gis su ma juumee nag mën nañ maa jubbanti waaye dañu gis justice bu maandu lool ba justice bi du tudd turu jàmbur te justice noonu la war a doxe maanaam tey fi mu toll nii ministère de la santé wala ministère de l'emploi wala ministère de la culture wërta xàmme ku bokk APR wala ku bokk Pastef wala ku bokk feneen ak feneen ci beneen parti ministère boobu wër koo xàmme su ko xàmmee tuddatul ministère leneen la tudd primature ak palais bu ñu xàmmee ku bokk Pastef ak ku bokkul Pastef loolu tuddatul Pastef loolu tuddatul primature wala président leneen la doon
mooy li fi amoon autant moo tax justice itamit bu xàmmee ku bokk Pastef ak ku bokk APR ak ku bokk feneen tuddatul justice leneen la tudd loolu moo sabab ma indi tey li ma indi muy maanaam ñaari justice yi dañu gisoon justice boo xam ni boo déggee kiy wax muy wax da ngay jàpp ni benn partisan wu parti mooy wax wala un militant de parti mooy wax ñu baal ma ko rek Serigne Bassirou Gueye ñu dem déglu ko bi muy wax ci Ousmane Sonko autant bi ñu jàppee Ousmane Sonko ci dossier fi mu toll ni mu doon waxee en tant que koo xam ni dafay politique di jongante ak sa kopp waxuma procureur buy wax ci ñaari sénégalais yi jotee de waxuma procureur buy wax ci sénégalais bu sàcc xarum jàmbur wala sénégalais bu rey nitu jàmbur wala sénégalais bu sàcc wala bu cambriolé de waxuma ci procureur buy wax boobu mais procureur buy wax ci ñaari politiciens yi waxtaan ñaari politiciens yi jotee ba kenn ka am na mu def ñu dem déglu Serigne Bassirou Gueye autant ñu dellu si waat. dama bëggoon défier Ousmane parce que dama ciy dellu si waat il faut mu génne ñaar benn mooy rapport d'enquête gendarmerie bi na ko génneew liir li commandant Mbengue nga wax ci man bi ma capitaine Touré taxalee na ko liir. lii mooy li ñu xamoon ci jamono Macky Sall ngay déglu procureur doo xam ndax ki ñu dénk justice bi xam nga tey procureur bii nii mooy waxee nii comme ku doon waxee sa dossier yow leer na la boo demee dañ lay mandat dépôt boo demee leer na ni la yow mënoo amoo foo jaar parce que kii da laa déclaré guerre ni maa ngi défier yow procureur nga am ay juges yoo xam ne juges yu indépendant la mais en tant que procureur de la république wala procureur général léegi nag ginnaaw bi li amee ñu ngi xool nag bi ñu accès ci jamono jii ñu xool procureur Ndoye moom bi ñu accès ci jamono bii sénégalais bi ñu am ci càcc ci def naka su noonu ci luubal ci am ñu rey am ñu def ñëpp bi ñu ko dénkee responsabilité discours bi nga xam ne jàpp nañ ni mooy discours yi gën a ci yi ñu xam ci yi mu njëkk a def bi ñu ko laajee ci ay nit yu sàcc xaalis ak ay nit yu def ak njubati tooñ Sénégal ñu déglu procureur Ndoye Tidène Soit. yoon moom mayul may tudd tur mais ñi nga xam ne njort nañu ne seen loxo laale na ci ñoom ñëpp yoon ci ñi ci mën gis fi ñu toll ni ci enquête bi comme ni ma ko waxee ñu ngi koy continuer yoon teg leen loxo bi mu ñëwee it lii suñu yitte mooy fexe nu askan bi jote seen alal suñu yitte du jël dugal ci kaso ci kaw loolu la yoon maye ñi ñu téye ñu am sañ mu bokk ci seen i àq ñu wax ne li ñu ma tuumaal defuma waaye li ñu ma topp ci alal ni mu toll maa ngi koy teg ci table bàyyeendi ko fi bés bu ñu àttee ba ne man la na ko état jël jox ko askan bi bés bu ñu ma setalee ñu dellu ma sama alal foofu la ñu toll ba ci kaw loolu mbooloo mi nga xamante ne nii indi nañu leen fi démb ak tey proposé nañu lu ni mel juge d'instruction yi nga xamante ne nii ñu ngi jàpp ci liggéey bi di ay juge d'instruction yoo xam ne dañu indépendant nekk ci magistrature boo xam ne ñoom it ñu ngi góorgóorlu ci li ñu mën naturellement proposé nañu juge nangul leen ko liñ ci jot a mën a xayma ci li ñu proposé consignation ba ñu denc ko ci gafake continuer saytu bi ak seet bi continuer gëstu bi ci ñi ñu tuumaal ñan la pour ñu mën continuer teg leen loxo. mbokk yi man maîtriser wu ma justice xaw ma nu justice di demee waaye damaa gis lu ma jaaxal ci pénc mi nag ma indi ko teg ko ci pénc mi muy ci jamono daal ay procureur yu ngeen xam ku dul Serigne Bassirou boo leen masaana teg di leen waxloo ci réew mi ci ñenn ci réew mi moo xam Pastef ak seen waa kër da ngay xam ne ñii ku ñu autosaisir ci seen ay dossiers jàpp leen loolu moo waraloon président Diomaye Diakhar defoon ak commentaire am ñu jàpp ko loolu moo waroon benn parti benn waaye daal di ñëw reetaan ñu jàpp ko loolu moo waraloon ku ñu doon wax Papito Kara def ay revue de presse am ci ab journal bu génnoon doon caricature ab journal ñu jàpp ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen te su bu boobaa bu ñuy wax ci yow da nga dul comprendre ñii lan la ñuy wax léegi nga dégg nag procureur Ndoye waaw ñu sàcc xaalis yu bare jël ay xaalisu sénégalais yu bare daal di war sénégalais yi def ak njubadi def ak caay-caay lebi xaalis nëbbu ko gis ngeen barki dem bu 67 compte wala 61 compte wala 60 yu teg daal en tout cas suma bañul juum ci lim bi ci ay compte yoo xam ni dañ koo ubbi woon di fa jaarale xaalis biñ doon sàcc te jaarul trésor gis ngeen ko ci journal yooyu yëpp ngeen gis ko procureur ñëw toog daal ni
du ma tudd tur kenn ndax maanaam ay nit daal def nañ ko mais li gën a daw yaram ca fin wu discours ba mu ni ñi ñëpp nag dañ leen a tudd waxuñu ñoom ñoo def dañ leen a tudd ci ak càcc wala ñu gis ne seen yoron doy na waar bis kuñ ci càmbar ba defoo dañ lay bàyyi nga ñibbi te loolu gis nañ ko. gis nañ fii Tanzania moo doon saaga doomu maam Abdou Aziz Dabakh boobu saaga fi Ousmane Sonko nga xam ni moom bii fi feeñee ndeke gars yi dañ ko doon jox xaalis am na dossier ci Covid bi ndeke dañ ko doon jox xaalis ñun ñëpp mu leer te pourtant Tange bu fekkoon ni maanaam Macky Sall la yoroon réew da koy tëj ndax da doon saaga Ousmane Sonko. da doon saaga ñoom jomaay bi ñu faloo pourtant justice bu dox ak justice bu baax moo tax bi ñu ñëwee ñoom xaalis képp la ñuy seet seen yoon nekkul ci leen ñoom daal xaalis la ñuy seet gis nañu xaalis bi mu jeex lii mooy justice bu dox moo tax bi ma déggee procureur Ndoye wax sama xel dafa dem ci Serigne Bassirou Gueye ma dem wëri ko bi ma ko dégloo dama ne lii est-ce que justice la man maa xamul justice wala lan la ndax man jàpp naa ni lu mujj li ñu mujjee déglu mooy justice mën naa am leneen justice la mais man bu ma doon jël yoon wi gën a maandu yoon wi gën a baax yoon wi am réew war a doxee mooy nii Ndoye waxee ndax réew mi bu fekkee nit day wut am réew day wut am réew su xësee gañe ki ko fal ak ki ko falul ki ko sànnil xob ak ki ko sànnil xob ñëpp la war a njaboote ñu nekk benn justice am wurta xàmme ki yor couleur Pastef ak ki yor couleur APR ñëpp la war a boo yemale waaye discours yi ñu doon gis bu njëkk buñ la dee àtte gis sa téléphone bii mu am image yu Pastef wala mu am image Sonko wala mu am image yu keneen yow da lay leen doo ñibbi bari na xale yi ñuy jàpp ci njàpp yi ci 2000 jeunes yi am na ci ñoo xam nee na dañ leen a jàpp parce que dañoo def seen téléphone bi profil Ousmane Sonko wala seen WhatsApp profil Ousmane Sonko wala ñu takk ab bracelet wala ci lañ leen jàppee xale yee ko wax waaye kii nag moom xamul ku jàppale Pastef ak ku jàppale Pastef xamul keneen ak keneen am na sax ay nit yoo xam ni Pastef la ñu xeexal waxtu wi ñu ngi ci kaso bi loolu mooy justice bu jaar ci yoon ci li ma jàpp mën naa am nag sama vidéo bi bu daanoo ñu xam justice ñoom dinañ ma recadrer wala dinañ ma jubbanti ni ma ah la kële def justice la de li kii defit justice la waaye man ci li ma jàpp daal man su ma doon tànn ñaari justice yi ñu may séddalee dama naan ah bii de moo gën a maandu bii de moo gën a jub ci man bii daal moo gën a dal xel ci nit koo xam ne dangay dem ñu lay àtte suñ tegoon sëñ Bassirou teg Ndoye ni ma na la ñaar ñi àtte damay dem ci Ndoye mu àtte ma suñ tegoon ñaar ñii ni ma dénkal kii sa xaalis wala nga dénk kii sa xaalis damay jox Ndoye sama xaalis suñ tegoon ñoom ñaar ñii ñu ni dénkal ku ne sa doom Ndoye laay jox sama doom bu fekkoon dañ leen a teg ñoom ñaar ñëpp ñu ni Ndoye wala moo waa ji koo ciy jox sam réew Ndoye laa koy jox ndax ak maandu te ci moom laa ko gisee waxuma rek kële lim def du maandu te waaye kële lam def daal doyuma kële lam def jàpp naa ni man xawma ko waaw mbokk yi mi ngi noonu kon loolu lañ doon indi ci procureur Ndoye ak Serigne Bassirou Gueye ancien procureur ñu daal di dem nag ci li nga xam ni moom moo mujj xam nga BFM Gadiaga BFM dafa jékki-jékki di xataraay dinaa ñëw nag ci vaar bi nga xam ni moom loolu day wane ne rek yàgg naa wax lu dëgg yàgg naa manipuler yàgg naa di wax ay wax yu dul dëgg yàgg na ko def waaye Wally Seck dafa wax ni Wally Seck dafa bind ab lettre ki nga xam ne mooy président Diomaye dafa bind ab lettre ki nga xam ne moom mooy Wally Seck di ko remercier loolu dégg naa ci Sandiog wax ci lu ma saf lu ma neex mooy day wane ni kon problème amul ñu déglu Sandiog loolu sax te dellu si waat pour respect bi nga xamante ne moom la ko jox ne ko grand président lii la mu bind ma ne ko tontu ko lii ak lii Badara wane na ni lettre bi président bindoon réponse ba ca ne du xalaatu Wally sama xalaat la président la Wally waxoon man maa ko wax mu wax la ko loolu yóbbante waale la pour wane ne bu dee président jot na lettre boobu day firndeel tey présence su Badara Gadiaga
wax yooyu mu wax ca lettre ba te waxu ko waaye wax nañu li président bind. kàddu Sa Ndiogou yi bi ma ko dégloo ba pare après nag ngeen gis dama jàpp ni Sa Ndiogou moo motivé xale yi dem génne ji vidéo Wally Seck bi lii Badara di wax doon xataraay doon xaacu ba ngeen jàpp ni lu secret la Wally Seck wax na ko ci ay émission damay bañ émission bi gën a gudd moo tax mun ma ko teg mais mi ngi ci réseaux sociaux yi gis ngeen ko Wally Seck dafa dajee président de la république ci image bii ngeen di seen bi mu fa dajee après mu tëggal concert armée bi bi mu leen tëggalee concert ba pare ci la ko président bind lettre de remerciement pour jaajëfal ko daal Wally Seck nee na mu kontaan ci lettre bi kontaan ci mbind mi mu rëy lool yéem ko lool Wally Seck jël lettre bi daal di koy agrandir def ko ci saalam waxoon nañu ko bu yàgg waaye comme xam naa mbiri Wally Faramareen la gën a soxal loolu xëy na du woon kii ci penc bi ndax Wally dafa ne ci yoonam di dem ànd ak njabootam ak ñi ko sopp ñi ne ci politique bi ne ci politique bi Wally ak président Diomaye mënoon nañoo bañ a gaaw a daje ci ay mbir ndax bokkuñu ay jëmuwaay kii nga ca musique ba kii nga ca leneen waaye tey bi ko réew mi laajee Badara ñëw mel ni kuy wax xam-xam mel ni kuy wax lu ñor mel ni kuy wax dëgg waaye li Sa Ndiogou indi ci biir moo mat a jàngal muy BFM Gadiaga dafa bëggoon ñu xam ci wax ji daal ni Wally Seck li mu tontu président lettre ba lu mu neex lu mu baax na président xam ni kat Badara mii moo ko xelal ndax nee na dafa ñëw ne ko grand frère loo may xelal ndeke yoo BFM Gadiaga dana waxaale Sénégalais yi ni leen président Diomaye mës sa am règlement de compte ak Wally Seck et pourtant bi élection yi ñëwee Wally woteelu ko de dafa dem ni Amadou Ba lay jàppale dem def concert am daal di tuddee ñii ay affaire xam nga veuille xam nga vagabond xam nga nu mu ko tuddee woon noonu ni su ma ci duggee coow lu jeex voteelu ko mais président Diomaye bi mu ñëwee pourtant dafa daje ak moom maanaam daf ko bind lettre kon BFM maanaam xaw ma da doon yàq xaw ma mais liñ ci jubluwaale daal wan Sénégal yi ni leen ñii fi toog daal moom duñ def règlement de compte ñii du ñu ñoo xam ni da nga leen doon xeex wala nga boycotté leen ñu ñëw di la boycotté président Diomaye bind na ko lettre wan ko ni ko maa ngi lay remercier maa ngi lay jaajëfal ak yu bare bare ginnaaw bi mu tëggalee concert ñi nga xam ni ñoom ñooy armée bi waaye saa yi daa bëggoon a buruxlu wane ne daal li lettre bi neex li muy baax maa ko bind nag lu wax ji kii kon gëm leen ni man sama xalaat laay wax ci réew mi waaye bi Wally Seck ñëwee mënoon naa ko sama bu ko tontu waaye maa ko jël tontul ko wala maa ko xalal li mu tontu waaye xam nga nit buy wax ba wax ja neex boo deful ndànk rek mu sos wala mu wax lu dëgg muy dem nag ba wax ja neex mu dugal ci lii. li ci toppaat mooy dem reeri kër Macky Sall dem kër Macky reeri fa ki ñu ko nettali mooy chefu protocole bu Diomaye Faye ni ñu reer ba neexoon loolu ñu fas kaf. wax ji nag li koy wetti ak li wax ni du dëgg ñu dem déglu ci jamono boobu protocole président moom est-ce que dañoo demoon reeri xaqataay kaf ree est-ce que wala ñu dem si waat. non reere wuñu nekk kër Macky Sall kay xanaa dañ dem naan tegal nañu ndox ak yooyu noonu waxtaan nañu daj nañ ndox naan rek mais après fa la yem après ñu échanger yenn kii après on est convenu de dem palais maintenant le jeudi pour mun a def passation bi devant la presse et autres mais je pense que c'était très important quand même. lii mooy sababu Ngor si ni manipulateur la soskat la waxkat lu dul dëgg la waaye waa ji manipulateur international la gis nga mbirum Wally Seck ku yebu rek maanu ci gis naa ay nit yu bari di ci wax justice su Sénégal mooy wër xaalisu Sénégal ba yegg si ci ay transaction yu mu gis ci turu ay diw ak diw mu ne ca loolu lan moo ko jotalee ak diw mii kat def na nangam de carrière baayam moo ko ëppoon carrière keroog bi ko Macky Sall soxlaa ci justice dañ koo jàpp mën naa ci lim ñu bari ñoo xam ni li ñu yoroon ci mbooloo Wally xaajul ba yor mbooloo moom Cheikh Béthio Thioune mi mën nañ koo jël Cheikh Béthio Thioune moo ëppoon mbooloo Wally te Wally taalibe Cheikh Béthio Thioune la keroog bi ko Macky Sall soxlaa daf ko woote justice te xat dammul dara traînéwul
kon Wally mu ñu soxla pour lu ñu war a leeral lan moo ko joteele ak nangam ak sàngam ba BFM mi dugg ci di wax ci ay wax yu ñàkk fayda wax yoo xam ne kenn laaju ko di révéler di yéem Sénégalais mais ni dafa wax du yéemu fekk li ngay wax mi ngi ci mbedd mi. Wally dafa tëggal concert armée bi président kontaan ci moom bind ko lettre remercier ko nga naan waaw président mbalax mi Wally di mbalax la koy remercier ndax kuy remercier Wally du dara lu dul mbalax ndax Wally mbalax rek lay def mais ni président dafa am complexe wax la ni la damay déglu Wally mais ni président dafa am complexe ni la Wally mbalaxul. gis nga wax ji ni mu amee mbiru saytaane gis nga wax ji ni mu amee mbiru waaba jiiba ak mbiru fumiste yow nga tukki ñëw ñu ngi jaajëfal suñu waajooju nga tukki ñëw ñuy wax ci sa BFM nga ñëw ci plateau bi nga war a wax farata nga ne fa di wax ay rimba papaax di wax ay lal bi kii jeeg ngoon na balaa baax lal gàtt ma woddoo caax ak sénégalais nii la indi BFM bi ngay woddoo ay caax ak di gàttal ay lalak di rimba papaax ti pëtë ma ña xama pëtë pax gis naa suñ benn waaye di ci def vidéo ci Sénégal 7 la xaw ma 313 lii la sénégalais doon laaj ngay réyal ay bopp di réyal ay xel te li ngay wax yépp sénégalais xam nañ ko mbokk yi lii la ñu indi woon di leen ñaanal yàlla jàmm di leen jox ab dikk insha allah ba beneen yoon assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.